combat boobu moom genre amul sax li nga xamante ne ku xam Balla Gaye de dëggantaan. boo ma xoolee nii. ak lii nga xam ne du benn. c'est pas la même chose. boo xoolee man sama yaram nii laa koy doog a gisee ba ma bëree ba pare. ci laay doog a xam ne nag vraiment. entraînement bi moo matul. non en fait man dama feebar sax nag. non entraînement bi moo matul. non du entraînement sax. du feebar. il est malade donc boo gisee lii xam ne man duma Balla Gaye non biir bu rëy. yaram bu bàyyi. man musuma bëral nit di ko arrière sax benn pas wala ñaari pas. mais nag comme yàlla nag aussi moo ñëw damay d'accord ne. mais avant combat bi sentiroon na nga loolu. Père Bécaye yàllaa ma tim ci koor laa nekk. ba may ñëw wax moom sax waxu ay daan ak yooyu man dama doon rek pour ñëw. génn ci lii nekk ci jàmm. mystique la Balla. non man dama ñëwoon rek pour génn ci lii nekk ci jàmm. non damay laajte ndax mystique la parce que nee na xam na loolu mu nekk ndax mystique la. est-ce que lamb jooju. sérieusement parler. seetaan nañ la sa digganteeg Yékini. seetaan nañ la sa digganteeg Tapha Tine. sa digganteeg Bombardier. sa digganteeg Tyson. mais est-ce que sa digganteeg Bombardier Balla Gaye takk nga sa daal dem entraîner ji. déggoo li ma la wax combat bi ba ma ko jëlee. man du ma caaxaanee làmb. entraîné na parce que xam naa ñu topp sama ginnaaw. xam naa fi ma réew mi teg xam naa ne ñu dañ ma bëgg. te damaa respecté samay supporters. man combat bi dama ko teel a jël au sérieux pare. mais toog naa nag ay weer yoo xamante ne nag takkaatuma suma daal dama tëdd. mais Balla man foofu noonu posé naa question boobu noonu. feebar mais feebar boobu est-ce que mën nañu wax ne Bombardier dala jàppoon mystiquement dala mënoon mystiquement. non du ma jiñ kenn xam nga ndogal aussi tamit dafa yam. lamb day am ndogal mais lamb bokk na mystique dafa bokk ci lamb de. lamb dafa am ndogal. feebar dafa am ci nit. feebar dafa am ci nit. mën nga feebar à chaque instant. mën na bañ a nekk moom sax mais feebar. dafa am ci nit day am ci nit. kon